salaam gars yi salaam cher abonné gars yi ñu leen bëggee di leen ziar di leen dalalaat seen vidéo bés bi te nag gars yi vidéo bi bon objectif bi leen la mooy ñi nga xamante dañuy soxla def ay transaction entre Wave Orange Money pour suñu bëggee def ay dépôt soit nga yor Wave bëgg a dépôt par Orange Money bon voilà quoi parce que ñoom parfois application yi noonu ñuy def Orange Money bay disponible parfois Wave bay disponible léegi fekkee benn bi nga yor nga soxla morom bi. Donc dama lay wan ci vidéo bi nan nga koy defee sans autant nga sans nga déplacé wu dem ci multi service yi pour retirer Wave bi def ko Orange Money wala contacter nit mu defal la échange bi nga ne ko envoyé ma Wave wala ma envoyé la Orange Money donc loolu tey day jeex dama leen woon benn astuce boo xamante ne yow sa jëm bopp sa portable nga koy def ci ay 4 clics kese simple na méttiwul ñëpp mën nañ ko te fiable na te gaaw na. Moo gën ngay contacter nit bon voilà quoi wala ngay dem ba ci multi service yi say doo am temps da ngay soxla da ngay nekk en urgence donc lii moo lay gën a arrangé lii moo gën a fiable lii moo gën a efficace moo gën a gaaw donc gars yi fekkee abonné ko chaîne ñu ngi leen ñaan nga abonné nga activer cloche notification bi bu leen fàtte ngeen like vidéo bi bon dinañuy encouragé yaa ma gën a xam ci yeneen ñu indi yeneen astuce ak yeneen secret yu bëri mooy loolu vidéo bi nag ñu ngi lay ñaan nga partagé ko képp ki nga xam ne day soxla def ay transaction entre Orange Money Wave ak yooyu ak gars yi nga xamante dañuy utiliser application yi bon paris sportif yi yooyu noonu quoi voilà léegi gars yi dañuy ñëw Google quoi Google ngay ñëw mais soo ñëwee Google nga bind my touch point lii ngay bind bii nii my touch point bi ngay bind léegi nga bës ko léegi soo bësee fii la lay indi léegi nga bës fii nii ci site bii nii léegi soo bësee ci bii en général daal laaj pays bi nga nekk ñun Sénégal nii nekk nga choisir noonu Sénégal léegi nga ñëw nga bës multi service gis nga multi service moo nekk nii donc dañuy bës acheter bi nii acheter bële bi ñu bësee acheter bële bi bii soxla ñu crédit téléphonique transfert compte et code nañu soxla donc dañuy ñëw bës recharger mooy bu bële bi nii recharger suñu bësee recharger léegi ci kaw case bu njëkk bi nii mooy maanaam opérateur bi nga yor wala compte bi nga yor bi ci suuf mooy compte bi nga ko bëgg a def léegi bi ci kaw nii case bi ci kaw mooy maanaam information yi nga xamante ne moom nga yor mooy compte bi nga yor bi nga xam ne moom nga yor xaalis bi soit instant nii fekkee Wave la da ngay bës Wave la nekk nii déjà maanaam fekkee Wave nga yor bëgg a def Orange Money ci kaw fii Wave nga fiy def mais fekkee Orange Money nga yor nga bëgg ko yóbbu Wave ci kaw Orange Money nga fiy def mais instant yi Wave nañu jël exemple ba pare Wave moo nekk ci kaw donc ci suuf dañ koy def ci suuf Orange Money moo fi nekk parce que Orange Money nañu bëgg a yóbbu suñu Wave bi léegi c'est facile ci kaw numéro Wave bi gis nga Wave bi xam nga compte Wave ni ñu bëgg a def yóbbu Orange Money léegi ñu bëgg bind suñu numéro Wave 77 533 38 41 ci kaw li ngay bind nii mooy fekk moom mooy compte bi nga xamante ne moom moo am xaalis bi léegi ci suuf mooy compte bi nga xamante fa nga bëgg a yóbbu xaalis bi léegi pare nañ ci kaw léegi ci suuf compte bi ñu bëgg a yóbbu Orange xaalis bi Orange Money la 77 533 38 41 léegi nga dugal sa numéro Orange Money léegi soit ñu def 3000 wala ñu def 4000 bon ça dépend quoi ñu def 4000 francs léegi frais yi bu nga ko ci frais yi bul bës bii nii léegi frais yi maanaam man mën na ko jël sama compte Wave frais du dara léegi soo paree nga ñëw bës valider fii soo bësee valider case boobu noonu jarul remplir même frais 100 francs la 4000 francs yi léegi nga bës fii nii accepter léegi après soo bësee accepter ba pare nga bës payer bii nii léegi nga bës finaliser le paiement mooy foofu noonu léegi nga ñëw dugg sa compte Wave léegi nga bës confirmer ci suuf nii soo confirmer gis na 100 francs mooy frais bi léegi nga confirmer gis na xaalis bi dem na si yoon dëgg war naa jot SMS bi sama beneen portable bi am Orange Money bi gis ngeen gars yi ñoo ko déggoondoo gis na dégg ngeen message bi sonné na léegi kon Orange Money bi Wave bi jóge na ci xaalis bi jóge na ci Wave bi dem sama compte Orange Money si lu gaaw lu yomb gis na sonn ñu si léegi fekkee Wave la léegi xaaral fekkee Orange Money nga yor xamoon leen nooy def da ngay ñëwaat recharger nii fekkee Orange Money nga yor bëgg ko def Wave léegi da ngay ñëw fii si kaw xam nga sànq Wave ni ñu defoon parce que Wave ni ñu yoroon mais bi fa Orange Money ni ñu yor bëgg ko def Wave dañuy ñëw
def Wave bind Orange Money ci suuf ñu bind fi Wave moom ni bëgg a def yóbbu suñu compte Wave ñu bës Wave te soo bësee Wave ci kaw nga bind sa numéro Orange Money bi am compte Orange Money bi am xaalis bi bind ko léegi ci suuf tam nga bind sa numéro Wave bi nga xam ne moom nga bëgg a def transaction bi léegi suuf foofu nga bind fii nga bind montant bi soit 5000 wala 10 000 wala 20 000 yaa bëgg a xam yaa xam loo bëgg a def exemple ñu jël 4000 frais bi nee naa jarul ngeen ko ci bu laal léegi kon fi benn case mooy des muy case bii nii léegi soo bësee case bii nag léegi xam nga loo fi bind fii case bi da lay laaj benn code boobu ne 6 chiffres la léegi code 6 chiffres bi maanaam sa portable bi nga xam ne moom nga yor Orange Money bi ngay tàppe ci puce Orange boobu noonu nga tàppe dièse 144 dièse 391 étoile code secret dièse 144 dièse 391 étoile code secret dièse mu jox la benn code 6 chiffres les code 6 chiffres boobu noonu ngay ñëw bind fii soo ko bindee fii ba pare ñëw bind valider soo bindee valider comme sànq rek payer sans frais bi léegi xaalis bi demaat sa xaalis bi jógee ci Orange Money bi dem sa compte yooyu en général soo teglee ay transaction nii ñoom da nga koy refuser ci saa si maanaam même numéro yi ñu nga bëgg see tegle ñaari transaction nii da nga koy refuser en général mais xaaral ma essayer xool ba xam léegi xaaral ma tàppe sama beneen portable bi jees portable am Orange Money bi ñuy nangu ngay tegle ay transaction léegi man code bi sama code 6 chiffres moo 370 275 yi xam bés validé léegi ma accepté sànq fii wala fii ngay accepté soo accepté fii nii nga bës payer soo bësee payer si yoon dëgg war na ñëw gis na jot naa Wave bi léegi 4000 francs yi gars yi gis na nii kese la donc gis na daf nañ jëlee nañ Wave yóbbu Orange Money jëlee Orange Money yóbbu Wave transaction yi gis na lii la maanaam du muy dem di déplacé du ñu contacter kenn léegi gars yi pour ñi nga xamante ne dañuy soxla code promo ñuy jouer 1xBet pour am bonus code promo baa ngi nii BIC 221 en majuscule BIG en majuscule 221 la dina permettre nga am bonus mën nga am bonus bu 78 000 francs mën ngeen ko utiliser ngeen créer compte yu bees par téléphone wala en un clic ngeen ubbi seen compte yu bees dina la permettre ngeen am ay bonus ak yeneen avantage maanaam dépôt yi gaaw retrait gaaw ak ay yeneen avantage yu bëri fekkee ñi nga xam ne dañuy utiliser LionBet code promo bi mi ngi nii BAB la en majuscule 221 moom tamit soo ko utiliser da ngeen permettre ngeen am bonus ak yeneen avantage gars yi mi ngi nii code promo 1xBet bi ngeen partagé ko gars yëpp utiliser ko am bonus ba 65 000 francs 78 000 ak chaque mercredi ak chaque vendredi si je me trompe pas donc gars yi la moo nekkoon vidéo bi tey bon ñu leen jox di daje si yeneen vidéo yi ñëw incha allah